salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen xarit Malick Diop suñu ay émission suñu yaakaar li ñu baaxoo di ko def di ñëw di indil ay jukki si jàngaleb yonent yàlla Insa wala jukki si bible bi te niñ ko tàmbalee woon noonu lañ ko fas yéene wéyalee jukki si li nga xamante ne moom la yonent yàlla Moussa bindoon si lu jëm si waa bànni Israël ba ñu nekkee ci Misra waaye itamit gis nañu ne yàlla def ba ñu génn réewub Misra kon dinañu nekk say si suñu jukki ñaar fukk ak benn jukki bi ñu weesu gisoon nañ ñu leen yàlla joxe ndigali yoon maanaam ni ñu ko war a déggalee ni ñu waree topp ay digleem te bàyyi ay tereem gannaaw génn nañ si réew Misra ñu ngi si manding ma te gis nañ lu bari li fa yàlla def wax ak ñoom ñuy dégg si tund wi di saxaar di dënu di riir ñuy dégg gannaaw ga waa bani Israël dañoo tiitoon ni Moussa déet baax na yàlla daal na wax ak yow rek te ñun loo ñu wax dinañ ko def waaye ñu wéyal ba tey gis gannaaw yàlla génn na xeet woowu Misra jox Moussa mu jiite leen ñu nekk ci manding ba kon yàlla leen jox nag ay lu jëm ci naka la ñu war a dundee yàlla nga leen di xamal boppam lan la bëgg lan la bëggul lan lay xaar itamit ci ñoom kon suñu jukki ñaar fukk ak benn Aji Sax ji teg ca ne Àttey yoon yi na nga leen ko jox lii la wax Moussa na nga leen jox Àttey yoon yi ma lay jox lu jëm ci wàllu Ebrë yi mu ne su ngeen jëndee jaam bu góor dip Ebrë na leen liggéeyal juróom benni at juróom ñaareel ba lay moom boppam te du ameel kenn dara su fekkee ne ba muy dugg njaam moom dong la woon moom dongay moom boppam su fekkee ne dafa amoon jabar na jabaram ànd ak moom ñu moom seen bopp su fekkee ne sangam ako may jabar ndaw si am si ay doom jabar jeeg doomam yi yu góor mbaa yu jigéen sang bee leen di moom si boppam dongay moom boppam waaye su jaam bi biralee ne ma bëgg sama sang maak sama jabar ak samay doom te bëgguma moom sama bopp su boobaa na si sang bi sàkku seede àttekat yi su ko defee mu sësal ko si jiñ di fa lafu bunt bi mbaa sa njëlu bunt ba foofa lay bënnee nopp waa ji ab puso mu daldi doon ab jaamam giiru dundam su fekkee ne góor dafa jaay doomam ñu jigéen njaam deesu ko mën a goreel niru bu doon góor su ko sangam jëndee def ko jabar ba noppi bëggatu ko na fexe fayal ndaw si ak njotam waaye amul sañ-sañu jaay ko ay doxandeem ndax loolu wor la su fekkee ne da ko jëndal doomam ju góor na jëfeek moom na mu dëppook wareefu doom ju jigéen ki jënd as ndaw def ko jabar nag su takkee keneen it warula wàññi la mu warloog jaam ba mu def jabar ci wàllu dund ak koddaay ak dëkkoo su ko sang ba matalul ñett yooyu day moom boppam dem te du fay dara kon ñu gis pàcc bu am solo ma taxaw ci tuuti lu jëm ci mbirum jaam ndaxte mbirum jaam dafa doon lu yàgg te yàlla joxe woon ci ay ndigal ngir nit ñi bañ ci def lu dëppoowut ak yoon jaam amoon na xëy na ay circonstances yu bare yu doon tax jaam mën a am nit daana nekk ci ndóol nekk ci ay jafe-jafe ba tax mu joxe boppam jaam dem ci borom alal joxe fa boppam jaam wala lépp ba bor ba ëpp ko doole mu mujj fayee boppam jaam wala ay njabootam ak yi ni mel donc waaye ba tey yàlla donte sax ay mbir yu mu bëggul indi woon na ay limite ñu fàttaliku bi kilifa diine yi waxee Insa ni ko ci mbirum fase Insa ni leen yàlla bëggul fase yàlla wàccewul fase àndul ci fase yàlla dafa bëgg góor ak jigéen nekk ba dee tàqale leen ñu ne ko Moussa de daf ñu joxoon ndigalu suñu fase suñuy soxna nañu ko bindal këyit mu leen waaw loolu dëppoowut ak li yàlla waxoon waaye mooy li ñuy wax ni ngir bañ ngeen jàppee nit ñi di leen toroxal leen def naka sulul noonu kon firndeel ni boo fasee sa soxna nga bind bataaxal boo xam ne yow yaa ko bind signé ko bu ko defee nag bu demee dañuy bu ëllëgee mën na ñuy wax ni déedéet façon ma ko woon dañoo mere yoon dañoo xuloon wala lu demee noonu dafa jékki-jékki rek dem te fekk ne yow yaa bind këyit boobu donc soo ko fasee rek da nga war a bind këyit
jox ko mu dem waaye insaan leen loolu du coob rek yàlla waaye seen dëgër xol ak seen dëgër bopp moo tax Moussa defal wax leen loolu ngir ngeen bañ a gannaaw def leen li yàlla bëgg ba pare ngeen teg si itamit di gën a bundu xataal nit ku yàlla sàkk. kon loola si lu jëm si njaam yi itamit yàlla teg ay borne maanaam ngir nit ñi bañ see ëppal. waaye lu jëm si kii lor moromam mu ne ku dóor nit rey ko dee rek mooy àtteem su dul woon pexeem mu lal xanaa mu fekk yàlla yamal nit ki ci loxoom. dinaa leen woon bërëb bu muy daw làqu ji fa. waaye nag su nit fexeelee moromam nag nax ko ba rey ko su làqu woon sama saraxlukaay sax ci kër yàlla ga maanaam jàpp leen ko rey ko. ku dóor baayam mbaa ndeyam dee rek mooy àtteem. ku sàcc nit dee rek mooy àtteem moo xam da ko jaay mbaa ñu fekk ko ci ay loxoom. ku saaga baayam mbaa ndeyam dee rek mooy àtteem. su ay nit jàppante kenn ki dóor moroomam ba loxoom mbaa aw doj su sa deewul te ab tëraayam sababloo sa su siy jógee mën a génn ci biti jàpp ci yet sax di dox deesul daan ki ko dóor waaye dina dàmp ki mu dóor ngir li mu tëdd liggéeyul ak li pajam laaj. ku dóor yet jaamam bu góor mbaa bu jigéen ba mu dee ci loxoom dees na ko fayul waaye su jaam bi dundee ba sa ëllëg sa mbaa gannaaw ëllëg sa deesu ko fayul ndaxte moomeelu sangam la. su ay góor dee jàppante ba kenn ci ñoom dal ci jigéenu wérul ba liir ba génn bu ci genn loraange toppul des na fayloo moos ki dal ci kaw jigéen ja ndàmpaay li jëkkër ji laaj te ña leen di àtte juboo sa li mu pay ga. waaye su ci loraange sababloo nag na bakkan fay bakkan maanaam bu jigéen ja avorté doom ja génn te dee dañu war a rey ki dal ci kawam. na bakkan fay bakkan bët fay bët bëñ fay bëñ loxo fay loxo tànk fay tànk maanaam bu ci tànk dammee dañu war a damm tànk bu ci loxo dammee dañu war a damm ainsi de suite. lakk-lakk tëccu góom a koy fay. ku dóor ab jaamam bu góor mbaa bu jigéen ba tuur bëtam na ko goreel ndax bët ba. su foqee bañu jaamam bu góor mbaa bu jigéen na ko goreel ndax bëñ ba. su aw nag dañee góor mbaa jigéen ba rey ko dóor leen nag wi ay xeer ba mu dee te bu leen lekk yàpp wi waaye boroom nag wi yoon topp ko. su fekkee ne nag wi da daan dëñ ñu yëgaloon ko boroomam wattuwu ko ba nag wi rey góor mbaa jigéen dóor leen nag wi ay xeer ba mu dee te teg ci rey boroom nag wi. su fekkee ne des ko sas ndàmpaay na fay lim bu ñu ko mën a sas njotig bakkanam. ba tey inamit su nag wi mbëkkee xale ba mu dee muy góor mbaa jigéen na àtte bi benn rekk na boroom nag wi. su nag wi mbëkkee walla su dañee ab jaam ba mu dee muy góor mbaa jigéen na boroom nag wi fay boroom jaam wi 50 dogi xaalis te nañu dóor nag wi ay xeer ba mu dee. su fekkee ne nit dafa ubbi kàmb bu ñu ubboon ci yoon mbaa mu gas kàmb wàcc ko mu ni ŋàpp ba nag mbaa mbaam daanu ci na boroom kàmb gi fay day delloo boroom mala mi njëgu mala mi daldi féetewoo mala mi dee. su nagu nit jamee nagu moroomam ba mu dee dañuy bokk jaay nag wi dund séddoo njëg li te séddoo nag wi dee. waaye su fekkee ne nag wu ñu xam ne da daan dañe te boroomam ñàkk ko wattu boroomam day fay nag wi dee aw nag muy dund daldi féetewoo wi dee. ku sàcc aw nag mbaa ab gàtt rey ko mbaa mu jaay ko na fay wenn nag juróomi nag benn gàtt mu fay ko 3 gàtt. kon mbokk mi suñu jukki fii la yem jukki 21 ñu gis yàlla joxe ay ndigal xëy na yoo xamante ni sax xëy na léeg-léeg ñun duñu ko mën a comprendre ndaxte suñu jamono ji dàq nañu loolu yëpp
waaye ñu bañ a fàtt ni rek xolu nit dafa dëgër dafa dërkiis moo taxoon ba yàlla xam na lépp li nar a am li nit ñi fas yéene def li nit ñi nar a def mu artu woon leen ngir ñu bañ see ëppal waaye teewul ni ku nekk si ñun yàlla dina la àtte mu dëppook say jëf kon lépp lu ñuy def rek nañ si seet yàlla waaye lii mooy li yàlla wax Moussa ni ko lii mooy sart yi ma lay wax demal nga yóbbee ko xeet bi muy ay kàddu yàlla muy loo xam ne yàlla ak digle woon donte sax xëy na mënuñu ko comprendre wala day jafe comprendre donte sax léegi jamono nangu ko waaye noonu la ko yàlla waxee woon Moussa te noonu la ko Moussa jottale woon xeet wa kon mbokk yi xarit yi soppeek am di jàmm yi ñuy baaxoo di topp ci suñu ay émission suñu yaakaar ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen wax jërë ngeen jëf ci li ngeen ñuy topp dina wax ni seeni ay laaj mën ngeen wéy di ñu ko bind te dinañ leen indil ay tontu ci suñu numéro bi ngeen di gis ci écran bi mën ngeen bind tamit ci ay commentaire su fekkee ne moo leen gënal te dinañ leen ci indil ay tontu yu dëppoo ak ni ko téere bi indee di leen wax jërë ngeen jëf te di leen jox di daje lu yàggul dara ci beneen jukki na leen yàlla sàmm te barkeel leen jërë ngeen jëf